mais daa am ku ma bëgg a may rek benn passe bu ndaw. profondeur. muy Pape Malick Mbaye. waaw. man zaarahu bi salimil xalbi naa la mu naan. Pape Acha. man zaarahu ana waa yëmbal man zaarahu man zaarahu ana soppay borom daara ji mooy borom daara ji borom dara yi borom diine ji borom daaru yi borom daamar yi Serigne Mansour borom der bi mooy borom paasi Makka yi man zaaruhu bi salimin xalbina la mu naan xamoon naa ni dinga ma woo waxal waaw xam nga ni lii histoire da koy bind am déet waaw man zaaruhu bi salimin qalbina la mu naan waa mani ana ñu bëgg Serigne Babacar ku fi gën a bëgg Serigne Babacar jógal taxaw ni ma man la Modou Fall wax nan ko Kaolack wax ko Mbuur wax tey ñu ngi fii ci Yëmbal man zaaruhu bi salimin qalbina la mu naan waa mani xam ngeen lii muy wax ku ko wax borom sañse bu rafet beeg xam-xam bu bari bi Serigne Mansour borom daara ji ana soppee Serigne Mansour ana soppee borom daara ji borom dara yi borom daamar yi man zaaruhu bi salimin qalbina la mu naan Serigne Mansour borom daara ji nee na lu wax jërëjëf man zaaruhu bi salimil qalbina la mu naan fas'al bihi kulla man taraahu yaxshaahu Modou Fall man zaaruhu bi salimil qalbina la mu naan Serigne Mansour borom daara ji nee na Oustaz baal ma doguma la li ñuy wax dafa neex bëgguma ñu perturber ko Pape Malick fi mu nekk dafa neex dama bëgg yéen ñooñu taxaw ku nekk dellu place am ndax bu defee nii rek dinañ ko déborder te li ñuy wax bëgguñu mu jeex waa dellu leen seen place ngeen bëggee way yi mu neex lool Pape wayeegul sax day tàmbali rek ma ne waaw kay Serigne Mansour borom daara ji daf ni ku am aajo mu tëw a faju dangaa ñëwul Tiwaawan gaa yi aajo yi Tiwaawan lay fajoo moo tax mag ña xam sëñ Babacar daan wax ni fajuk aajo gaaw na fa mbay tiis wu dàqu gaaw na fa mbay laaj ko ña daan toog ak Serigne Babacar Sy Serigne Mansour borom daara ji ni siise sa góor gi ne man zaarahu bi salimil xalbi naa la mu nan fas'al bihi kulla man tara yaxshaaw man zaarahu képp ku ñëw rawdu sëñ Babacar summi say dàll dugg julli ñaari rakka toog ci xabru bi xadra xalbi shaati min zamanin diir bi ñuy ratt gàtt nga toog ci rawdu sëñ Babacar yóbbaale nag ponkali aajo yasfus bi ma nawa min shaybi noma Serigne Mansour nee na boo jàkkaarloog sëñ Babacar fasal laajal dangaa bëgg passeport dangaa am passeport amagoo visa ñaan ko sëñ Babacar dangaa bëgg a dem Màkka demagoo ñaan ko sëñ Babacar dangaa am soxla mu tëw a faju ñaan ko sëñ Babacar amagoo kër ñaan ko sëñ Babacar Serigne Mansour nee na boo toogee ak sëñ Babacar lu sa xel xalaat boo ko joxee bàyyi Serigne Mansour Seck Cheikh Tidiane si aajo ba faju fas'al bihi kulla man tara yaxshaaw saanal xilaafata bal mais xam ngeen li gën a garaaw mooy sëñ Mansour dafa joxe défi ne li may wax boo ko weddee
laaj ko ñi daan toog ak sëñ Babacar taral bilaada ana kajoor kajoor yi kajoor ana waa kajoor taral bilaada kajoor ak ñan njaamur ana njaambur ak ñan njaamur wa fuuta ak fuuta jolof saalum bawal wagaba tas alilu xiyaawe xam nga lii lan lay durool waman lii Modou Fall waman lii taral bilaada kajoor taral bilaada kajoor Serigne Mansour nee na xoolal dëkkaan yi kajoor yaa ngi toog ci rawdu sëñ Babacar toog ci saalu sëñ Babacar xam nañ ni seen aajo sëñ Babacar see koy faj. Njaambur wa Fuuta ak Jolof Serigne Mansour nee na njàmbur yëpp a ngi toog jàkkaarloog sëñ Babacar ndax xam nañ ne aajo yi sëñ Babacar see koy faj. Saalum Bawal waa Gabon nee na Saalum yëpp a ngi toog jàkkaarloog sëñ Babacar ndax xam nañ ne aajo yi moo koy faj. tasali luqiyaaw Njàmbur wa Fuuta Jolof Saalum Bawol Gabon ñoom ñëpp seeni aajo Serigne Mansour nee na sëñ Babacar si moo koy faj. Modou Fall la siyama Ndakaaru la siyama la siyama Ndakaaru e ku wax Ndakaaru yal na sa aajo faju la siyama Ndakaaru la siyama Ndakaaru la siyama Ndakaaru xayru xuraa Serigne Mansour borom daara ji nee na ni njàmbur yeeg bawol yeeg saalum yi di toogee ci saalu sëñ Babacar di xaar allahumma sëñ Babacar nee na waa Dakar noonu lañ daan toogee di xaar sëñ Babacar xayru xuraa ak waa banlieue bi kazaka banlieue alat ni maanaaw mboolem aajo bu waay am nga dëkk Dakar mbaa nga dëkk ci banlieue bi mbaa nga dëkk Saalum mbaa nga dëkk Bawol bu aajo bi tëwee faju da ngay ñëw Tiwaawan gaay Tiwaawan dëkku leer la asafa ne ñun ñii fi toog li nu gëm mooy ku am leneen téyel sa yëf xoolal ñun màcc nañ Alaaji Malick tàqamti koo sëñ Babacar dara saful suñu làmmiñ waliyu manaara diini ala rifaatan inaaratu amat محمدي أتاوي بك أسودي ظلم وظلمة فقام بسيف الهم بالخزم مجردي فجاهد فيها بالسياسة والندى وحلم فاهتدى فسارت زوايا إذا نحن جئنا نحوه من تعلم جميعا ملا أم بفوج راكين وسجدي إذا نحن جئنا نحوه من تعلم وجدنا وسلام لينا لم يشدد ومن لي Abdou Aziz Ndiaye ku man lii yow laa koy laaj ku man lii yaa organisé lii yow yaa jóge Tiwaawan ma jóge Tiwaawan ñëw fii fekk Modou Fall mu lay waxtaanal lii ma wayal la di la ko feelul lii nga feeluma lii ku jug taxaw yaa nag fi teewaat ci diwoo bu mel nii kon boo ñëwee fii wayal ma lii ma toog bi ñuy seetal lii loolu jaadu na waay nga wayal ma wamal lii إذا نحن جئنا نحو من
تعلم وجدنا وصلا لينا إنسان نجينا نوام تعلم وجدنا وصلا لينا ki tax nammuñu dara ki tax nammuñu dara dara feesul sunu bët bu nu gëmmee moom la ñuy gis sunu wéeruwaayu tey ak ëllëg ki nga xam ne lum ñu wax neex nanu ñun Alaaji Malick rek la ñuy topp Serigne Cissé bu sëñ Babacar kontaan nañu ñun topp ñu kenn bàyyu Serigne Babacar si rek la ñuy topp maami Serigne Mansour borom daara ji rek la ñuy topp ki ëpp xam-xam ñëpp dàq jàngale ñëpp fexe ba nu xam Moustapha dara réeruñu ci dund Moustapha ndax yàlla ak Alaaji Malick may laaj ku ngeen di topp yéen ma ni yéen waa tànt bi ku ngeen di topp Alaaji Malick waaw Mam Alioune Gueye nee na jàkka joo jullee fajar ñu sëlmal génn jàkka ji tëj ko ràpp du jàkkay Alaaji Malick xam nga jan jàkkay Alaaji Malick mooy ñi nga xam ne Pape waaw bu ñu sëlmalee fajar waaw lal mbalaan mi waaw yonent bi teew waaw Aboubacar teew waaw Omar teew waaw Ousmane teew waaw Alioune teew waaw ñu naan allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaxutati almutahaqiqati alxaitati bi markazi alfuhumi walmaani wa nuuri alakwani almutakawinati aladami saaxibi alxaqi alrabbani albarqi alastaci bimuzuni alarbaci almaliatu likulli mutaaridin min albuxuri walawani wa nuurika allamci alladi malata bihi kawnuka alxaitati bi amkinati almakani اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طاعة الحق بالحق كنز الأعظم إفاتك إليك إحاطة النور المتلزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرف بها إياه ناصير الحق دين حقي بالحق دين طلعت الحق ناصير الحق حقي بالحق طلعت الحق يتيم تاريخ وجدت في الجنة يبال سيدنا يبال سيدنا ستي قريب كل جامعي جابت تبي الجنة كل جامعي جابت تبي الجنة فكنا يكبر ولجان سياي فكنا يكبر نغني بلي باي فكنا يكبر ماما ودوكو وجاخو ايوا خمدو def ko teg loolu ci diina téere yàlla téere bi alxuraan ci diina ak xaddis yi loolu ci diina teg ca ijma loolu ci diina mawdo alay alay shari'a ci diina alay haqiqa ci diina boo soppee cheikh yow bala ngaa dee doon waliyu kama mam mawdo loolu ci diina walan yamut yuhibbu shaykhana illa ida وليا بيحنا صفي عبد العزيز جاي تبي الجنة صفي عبد العزيز جاي تبي الجنة أنا صفي عبد العزيز جاي تبي الجنة باجل لسوك باجل لك باجل سوك جنگل فاتحة جنگو كبير نيات أستغفر الله عظيم الذي لا إله إلا الله هو الحي القيوم فنوير صلاة الفاتحة جورا فكيا صلاة الفاتحة بالله
bari njariñ salaatul fatiha Sénégal gépp lay ragul juróom fukki yoon nga jàng haylala damay la ilaha illallah loxo ca kaw la ilaha illallah bur bi kenn la jóg leen nu màggal Yàlla jóg leen nu màggal Yàlla jóg leen nu màggal Yàlla Allahu wahidun Allahu wahidun amul nday amul baay bur Yàlla kenn la kii moo bind asamaan moo bind suuf amul nday amul baay bur Yàlla kenn la kii moo bind nit ak malaayika amul nday amul baay bur Yàlla kenn la nga jàng haylala téeméeri yoon nga jàng jawhara lii mu fukk ak ñaar allahumma salli ala ayni rahmati waaye bal allahumma salli ala ayni rahmati lii mu fukk ak ñaar yonent bi teew Abubakar teew ñoom Omar teew Usmaani teew Aliyu teew Cheikhna Tijaani teew Cheikhna Tijaani teew Muhammadu Xaali teew maam Cheikh Omar teew maam Maodo day teew Serigne Babacar teew Serigne Babacar teew Serigne Babacar teew ku fi gën a bëgg sëñ Babacar teew ku fi gën a bëgg sëñ Babacar teew maa koy jàlle ñu ci jamono bu metti bi wax leen Xalifa Ababacar teew ci ñëpp ni sëñ Babacar teew wa is atakaana masirëran yokaal kenn mësu koy jël kenn mësu neetal jigéen mësu koy jël liir bu ñu lakkal jigéen mësu koy jël jàpp ja dina fal meew di ci génne jeg ja dina fal saw ma di yëkk yaay muy ma ci baaraam meew di ci génne jigéen mësu koy jël yaa jara màggal sa bi jar kaa tàntal yaa jara tàntal sa bi jar kaa màggal liir bu ñu lakkal Abdou Aziz di ko yombal liir bu ñu lakkal Abdou Aziz di ko yombal Tijaani yi ñëw Muuriti yi ñëw Xaadiri yi ñëw Laayeen yi ñëw Moodu Faal ñëw Moodu Faal ñëw Tiwaawan loxo yee Tiwaawan la Tiwaawan loxo yee Tiwaawan la Xaliila yaa xujjaawan zila bi Tiwaawani ku sopp Seydi El Hadji Malick yëg loxo ca kaw Moodu Faal li histoire da koy bind Tiwaawoon fiiha al-yumnu lil-mutayaamini famaa taara fiiha daa'irun mutashaa'imun walaakinnahaa zaatu tuyuuril mayaamini walam yakun qabla fi Tiwaawani manzili kan moo fi gën a bëgg yonent kan moo fi gën a bëgg wala hiya fi ardi wala min mawatini walakinnaha sarat madinata maliki wa ma malikun illa karimul madaini tant bi nag lenn dong la ñuy déglu ya rasulallah Muhammadu saaba ya rasulallah Muhammadu saaba ya rasulallah wa ya rasulallah Muhammadu saaba ya jara magal ay faal Muhammadu saaba ya rasulallah Muhammadu Abdou Aziz man de Muhammadu saaba ya rasulallah ya jara magal ana ñu bëgg yonent bi ya rasulallah Tijaani Murid Xaadiri ya rasulallah ya jara magal ana ñu bëgg yonent bi yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama yonent ya rasulallah ya jara magal tëdd ca Madina ay waay Madina way man ya Rasulallah yaa jara magal Alaaji Moodu Faal dama bëgg bala ngaa waxtaan na ñépp jóg taxaw ñu sargal Seyduna Muhammad
xam nga ni nag wu ñuul boo ca amee meew mu weex nga jël tey bis bi ni mu xatee ak ni àdduna yàqoo jeunesse bi daje fi di sargal Seyduna Muhammad maa ngi ñaan ku am torche nga taal ko ku ci taal sa torche soo naroon a dem safara yal na la yàlla yóbbu aljana waa xam nga lu ma bëgg ngeen wax sanga baaya Madina ay waay Madina way man ya Rasulallah lu fi leer mag moo ko leerale saaba yaa nu xamal yonen ya Rasulallah ya jar coli Maodo la saaba yaa fi xewal la gàmmu Maodo ku fi gàmmu ci yow la ko gisee ya Rasulallah moo ko fi xewal ba ñëpp di ko roy saaba yaa fi taalif xilaas waaye bay doon de moo ko wolofal ya Rasulallah ya jar yonent ba tàmbale saaba yaa nu xamal yonen sëñ Babacar yaa nu xamal Cheikh ya Rasulallah ya jar ma cërëmal saaba su guddi jotee ma wayal ya Rasulallah Alaaji Mbay doonde mbay ya jar magal bëggoon naa mu fekke ma way ya Rasulallah waaye yàlla mooy dogal ya jar magal bay as daana ma uuf yóbbu gàmm ya Rasulallah teg ma ci kawam di way ya jar magal tey ma ànd ak sit yi di way ya Rasulallah papa sa ñaan ga nangu na bay ya jar magal wi Abdalaay doomi Abdalaay ana soppay yonen ku bëgg yonen loxo yi ca kaw ana soppay yonen sunu loxo yi ca kaw Abdou Aziz la ni wayal yow yaa ayatul Abdou Aziz la ni wayal yow yaa ayatul Modou Fall la ni wayal Oustaz Boz la ni wayal Modou Fall la ni wayal Oustaz Boz la ni wayal ana ñi bëgg Mamadou Lamine ku nabi jaaral loxo yi ca kaw Muhammad moo di turam lu baax yàlla na nabi yow loo mën a wax doo paase kii baax na ku fi am aajo yëkkatil sa loxo ku fi am aajo yëkkatil sa ñaari loxo te ba bëgg mu gaaw faju yow jëlal oto dem Tiwaawan ziyaare Mamadou Serigne Cheikh Al Maktoum yal na ko Yàlla gërëm ruq am na borom Serigne Cheikh ay borom ruq bi ku bàyyiwul dugg ruq yow dina fekk la ci biir ruq yow di la rek sa digg ruq Serigne Cheikh ay borom ruq bi ana soppay ana amiin yal na ko Yàlla gërëm amiin tabarruka bismi waay ku sopp Seydina Muhammad yëkkatil sa ñaari loxo ca kaw waaye Modou Fall da nga xam ni lii histoire da koy bind gaay waaw gaay bëgg nga bëgg rek ngeen baal ñu tuuti rek il faut ngeen xam ne tey waa Yëmbal ñooy gàmmu dëgg la te ñun ay doomi Yëmbal lañ dëgg la gaay il faut ngeen xam ni ñi daan gàmmu ji ñooy gàmmu gaay ñi daan dem di gàmmul gaay yi ñooy gàmmu